bismillah kon ñu fàttali rek ne ba tey ñu ngi ci téere bi nga xam ne mooy masalikul jinaan nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moom moo ko def mu jëm ci tasawuf di toppatoo xelu doomu aadama ak xolam ak ruuxam di ko tëskiya di ko jegeel boromam subhanahu wa taala ñu tolloon ci fi sëriñ bi di nettilee bisu ashura boobu di fukkeelu fan ci weeru muharram di weeru tam xarit ci wàllu wolof ni ko wolof di waxe sëriñ bi doon lim ay njariñu mu làmboo walbatiku it di ñu bëgg a nettali ay xew-xew yoo xam ne wax na ne ci bis yooyu ci la xewoon du sax xew-xew yëpp dañoo daje ci benn bis bi waaye daf daan tombe rek di xew-xew yoo xam ne yu bari yu amoon ci àdduna la te ba ñu ko xoolee ñu gis ne yooyu yëpp ndekete doon na tombeek bis boobu doon na xewe ci bis boobu moom lay wax naan summa li ashura asyaum tura maxsusatan bihi rawahu man dara wax na dëgg fa fihi taaba rabbuna ala abi basharihi aadama awalu nabi wastawati safinatu almaaluma fihi ala aljudi mustaqima mu ne summa li ashura topp ñeen na bisu ashura boobu asyaun ay yëf turaa yu def na gis maxsuusatan muy lu mu jagoo bi ci moom rawaahu nettali na ko man ka nga xam ne dara xam na leen yow ma asura boobu daal xool nañ ay xew-xew yu bari yoo xam ne tombe na ak bis boobu yoo xam ne boroom xam-xam yi nettali nañu ko wax ne fa fii ci bis boobu taabala jéggale woon rabbana sunu boroom ala abi basharihi ci baayub mbindeefam yi aadama te mooy aadama awalu nabi ki njëkk ci yenente yi léegi bis booba gis nañ ne ci la suñ boroom subhanahu wa taala jéggale woon suñ maam aadama ci loo xam ne defoon na ko loolu nettali nañ ko fu bari mooy dugal gi mu ko dugal aljanna mook soxnaam ne leen tàbbi leen ci biir aljanna ji te sañ a jëfandikoo ci mboolem ay meññetam ak i ndoxam daal li ñu tere nag genn garab goo xam ne daf leen waxoon ne ngeen ko moytu bu leen ko jege wala taqraba hasihi shajara fa takuna min alzalimin te teewul booba seytaan dikk nag ndax leen ba jëfandikoo ba tax ñu jëfandikoo ci garab googee nga xam ne suñ boroom subhanahu wa taala daf leen koo tere woon suñ boroom di ñu ko nettali nag ci suuratu Taaha nettali na ko fu bari sax waaye dama ci indi rek bi toll foofu naan am na lu ma daxalante woon ak aadama waaye wax dëgg rek fekkuñ ko muy koo xam ne ku dogu dëgg-dëgg la wa laqad ahidna ila aadama min qablu waaye fa nasiya nag lu am solo la du koo xam ne daa dëgër bopp tax mu def loola waaye xañ na ñàkk matuk doomu aadama rek ko jàpp moo tax mu jëfandikoo baatu waaye fa nasiya mu fàtte ba tax na walam najid lahu asman fekkuñ ko daal muy koo xam ne ci dëgg-dëgg rek di ñaan naan déterminé wu na dëgg-dëgg defu ko moo tax danañ tudd ulul asmi te duñ ko ci tudd donte ko sax mooy maami ñëpp kon positif la am solo la suñ borom subhanahu wa taala dafa wax ne wa iz qulna lil malaikati isjudu li aadam fa sajadu illa iblisa aba ñun yàlla ñoo joxoon ndigal malaayika yëpp rek da leen na ngeen sujjootal aadama muy sujjootub màggal ak warmaal waaye du woon sax sujjootub jaamoo ngir rek ëpp gi mu leen ëpp xam-xam ak yëkkati gu ko yàlla yëkkati ci seen kaw suñu borom di wax ne booba ñëpp defoon nañ ko ba mu des iblis moo laan ko ne du ko def ba mu ne du ko def nag ndax dane man ana xayrun maa ko gën taxoon na suñu borom sippi darajaam moom iblis ne ko fahbit minha fa ma yakunu lak an tatakabbara fiha loolu nag naqari woon ko lool noonu ko suñu borom dégradé suufeel ko wàcce ko gis-gisam mën a tuuti dugg ci biir malakotil ulya mu riir ko mar amatu fa xam-xam déggatu fa gisatu fa tax nag mu jàpp ne loolu ko dal lépp rek moom aadama moo ko ko teg te fekk aadama sax tiwu ko mooy gëm mooy ndigalul borom rek moom moo ko yóbbee waaye taxoon na mu daal ciy jéppi nag aadama ba tax mu tëkko ñu ñun sëtam yi taxaw ci kanamu suñ borom waat ne fa bi izzatika la uxuyannahuma ajmain waxaat ko fa ne la ahtanikana zurriyatahu illa qalilan yëmu ci sax waaye ci moom aadama la ko daal tàmbalee di ko tëral ay plan
ay ndëgg sërëx di ko pexeel ba lii ko suñ borom digaloon ne ko bu ko na nga ko moytu garab gi bu leen ci lekk seytaane dafa jóg ngir lekk loo leen ci noonu mu leen naxe ba tax ñoom ñaar ñu ànd jëfandikoo ci garab ga te wax dëgg aljana ji suñ borom defaloon na leen fi lépp waroon nañ ko mën a moytu moom garab googu te wax nañ ne mooy garab gi ci gën a ñàkk solo sax ci biir aljana mooy garab gi ñi gën a ñàkk solo ci biir aljana moo tax sax ulama rabbaani yoon ñoom dañ ko tudde sajaratul ismi mooy garabu bàkkaar képp ku def bàkkaar da ngaa mel ne da ngaa watt ci garab googu am meññet lekk bañ ci lekkee nag moo leen yóbbe woon nag suñ borom indi leen ci àddina waaye bañ ci lekkee ba xam ne def na lu ñu wërte def nag dañoo nekkoon di tuubal yàlla xam ne juum nañ di jéggulu ba suñ borom subhaanahu wa taala jéggal leen njéggal lool nag la sëriñ bi di wax ne ci bis bi ci la leen ko suñ borom subhaanahu wa taala defele woon mooy fa qul naa ya aadamu inna haasa aduwun lak wa li zawjik kon nag rikk rek falaa yuxrijannakuma min aljannati fa tashqa déggal loolu suñ borom ne ko yow day yow aadama ñun yàlla ñu ngi lay xamal ne seytaane mii sab noonu la yaag sa soxna si seenu noonu la na ngeen ko moytu rikk rek na ngeen góorgóorlu waaye ba mu leen génnee ci aljana ji nga xam ne ci lañ leen dugal ba mu leen di yóbbi ak alkande yàlla wan leen ni fii nag lépp lu ngeen soxla mi ngi fi gis nga ne dara manqué wu fi ndax inna laka allaa tajua fiha mooy du ngeen fi xiif wala taara du ngeen fi rafle te itam wa annaka la tadma'u fiha doo fi mar wala tadxa aw naaj du la fi sonal xoolal loolu te nit ke fu mën a nekk yii rek la soxla lu dox sa digganteeg xiif ak mar lu dox sa digganteeg rafle ak tàngoor yëpp suñu borom ne leen amu fi waaye tigul bañ fa nekkee nag seytaane te leen a ba lekk loo leen ci garab googee nga xam ne moom la leen suñu borom doon tere te muy garab gi gënoon a ñàkk solo ci biir aljanna mooy fa waswasa ilayhi shaytaan qaala ya aadamu hal adulluka ala shajarati alxuldi wa mulkin laa yablaa seytaane joor leen ne leen yéen day gis naa ne yéen a ngi ci biir aljanna di jëfandikoo ci meññeet yi ak naan ci ndox yi waaye gis naa ne garab gee moom ba léegi rek laalu leen ko dañ ko faa diig ana lu tax loolu ah suñ maam aadama ne ko waaw garab gi moom suñ borom moo ñu ko tere nee na nañ ko bàyyi noonu rek buñ ko laal seytaane nag ne leen nag mbir maa ngoog seen borom day ba ñu ludul rek ngeen sax fi ndax garab gi sajaratul xuld la garabu sax la garab la goo xam ne ku ci lekk dootoo dee da nga fiy sax comme ni fi yàlla saxe yàlla nag daa bëggul kenn sax fi rek moo tax fi ne du bëgg kenn lekk ci waaye fi ne bu ngeen ci lekkee rek da ngeen fii mën a sax te itam bëggul ngeen nekk buur ndax bu ngeen ci lekkee itam da ngeen am ngóor comme ni mu ko amee loolu ma ngi leen ko wax ca kaw suñ borom terewul leen ko lu dul rek bañ ngeen sax fi ak bañ ngeen nekk ay buur comme am ngóor ni ko yàlla amee wa xaasamahuma inni lakuma la min an-naasihin la wax foofu daal ne man nag maa ngi leen waatal ne dama leen di laajal rek moo tax fii dane leen ndax du ma leen tegtal garabu sax goo xam ne ku ci lekk doo dee hal adulluka ala shajaratil xuldi ndax yow aadama dama la tegtal garab goo xam ne boo ci lekkee da nga fii sax tey da ngay am nguur goo xam ne du ràpp mukk wa mulkin laa yablaa xam nga loolu moom bakkanu doomu aadama daf koy bëgg moo tax loolu ci li leen naxe ba lekk loolu leen ci garab ga fa akala minha fa badat lahuma sawaatuhuma wa tafiqa yaxshifaani alayhima min waraqil janna tax ñu lekk ci waaye bañ ci lekkee rek ndeysaan seen yére yi soloon moo njëkk a naaw seey ci leeri suñ borom bàyyi leen fa mere leen ngir mooy giñ mooy yàlla moo tax fi mu ne ko war a tey nga yow doomu aadama fi mu ne boo nekkee di mooy sa borom xamal la si yére yi mere na la lool dafa amul ndigal rek waaye kon xotti ko dem bàyyi la lay def kon yow bu dul dara war ngaa rus sax yére yi nga làmbaayoo di mooy yàlla boo ko defee fi ne ñoom ñoo la gën a mere nii moo tax rek alquran naan wa tafixa yaxshifaani alayhima min waraqil janna di tàmbali di dagg ci garab yi àjjana yi ci xob yi di ko taf ci seen awra yi ngir seen yére yooyu nga xam ne dem na ba leen ak seen ndëpp wurus yi ak yëpp rek ndeysaan daal di leen di mere noonu ngir mooy giñ mooy yàlla moo tax yooyu kon yu mat a bàyyi xel la waaye nag teewul ñu wëlbatiku nag di jéggulu suñu borom rek ci di wax naan rabbana zalamna anfusana
wa in lam taxfir lana wa tarxamna lanakunanna min alxaasirin sëriñ bi di ko junj fii di wax ne bis boobu ci la suñ borom subhanahu wa taala jéggale woon suñ maam aadama boobu loolu moo tax suñ borom naan fa fiihi ci bis boobu taaba la jéggale woon rabbana suñ borom ala abi bashari yi ci bàyyi mbindi fa mi aadama te mooy aadama mi nga xam ne awalun nabi mooy ki njëkk ci yonente yi mu ne wàcc bis boobu itam istawati safinatu almaaluma fii ala aljudi mustaqima mu ne wastawat teeroon na itam yemoo woon na ak safinatu gaal ga almaaluma ga di gu ñu xam fii ci bis boobu ala aljudi ci jabalul judi mustaqima mbir muy aji jub kooku yonent yàlla nuuxin la jubloo junj foofu gaalam googu nga xam ne moom la ko suñu borom yettaloo woon ba ko noonu sonalee ba sonal ko te bam ca noppee mu wax ko mu dugg ci ak ña ko gëm suñu borom labal ña ci des lépp nee na bis boobu ci la gaal gi teere woon yonent yàlla nuuxin nag def ko baax koo xam ne amul rek lenn lu mu dajul ci aw nitam lenn rek lu mu dajul ci aw nitam ngir ñu gëm yàlla te topp ko amul waaye rek ñu xaw a dëgër bopp ba mujj naan ko yaa nooxu qad jaadaltana fa aksarta jidaalana léegi nag fatina bi ma taiduna in kunta min as-saadiqin naan ko coow li bari na dàgg sant bi it daanaka xawatu koo jar yow daal bu fekkee li ngay diggee dëgg la na ñëw rek mooy leen man li may digge nekkul ci sama loxo yàlla moom moo ko yor te buy ñëw moom moo koy indi mooy innama yatikum bihillah te insha lay doon itam wa ma antum bi mu'jizin wala yanfaukum nushi in aradtu an ansaa lakum in kaana allah yuridu an yuxawiyakum wax na dëgg ndax huwa rabbukum wa ilayhi turjaun bala suñ borom mujj ne ko nag liggéeyal gaal mooy wasna il fulka bi ayunina wa waxyina waaye wala tuxaatibni fi alladina zalamu innahum mugraqun moom it wa yasnau al fulka waaye wa kullama marra alayhi malaun min xawmihi saxiru minhu mu naan leen in tasxaru minna fa inna maanaam te leen in tasxaru minna fa inna nasxaru minkum kama tasxarun waaw in tasxaru minna fa inna nasxaru minkum kama tasxarun fa sawfa taalamun man yatihi azabun yuxsihi wa yaxillu alayhi azabun muqim nga xam ne bi muy liggéey gaal gi ndeysaan buñ ko rombee dañ koy ree dañ naan ki doon woote ak yonente daal ci ministre la mujj léegi ma ngay yettaka xamuñ booba ne dafa am ndigal ci yàlla ngir defar gaal mooy leen di yéen a ngi ñuy reetaan waaye baax na des na tuuti rek ñun tam danañu leen reetaan am noppee ci la ko suñu borom digal nag mu dugg ci gaal gi ak ñi ko jot a gëm ak la fa nekkoon ci ay mbindeef yi ñu xam ci rab yeeg yooyu lu ci ne mu dugal ci góor ak jigéen ci gaal ga ci la duggee nag ci gaal ga nga xam ne woote na lu mat junni at yu manqué te la ko gëmoon matul sax téeméeri nit ci juróom-ñaari fukki nit lay toll am ñu wax juróom-ñaari fukki nit ak ñaar xoolal loolu ci diir bu yàgg boobu wala suñu borom mujj na ko ñi moom bu ma waxati sax seeni wax dama leen labal ñoom ñëpp innahum muxraqun yow liggéeyal gaal rek bi mu noppee suñu borom digal ko mu daal di cay yéeg daal di digal tam ña nga xam ne ñoom ñoo ko gëmoon ñu daal di cay yéeg moom la naan irkaboo wa qaala irkabu fiha bismillahi mujriha wa mursaha ndax inna rabbi la xafurun rahim te it wa hiya tajri bihim fi mawjin kal jibaali wa naada nuuhun ibnahu wa kaana fi maazilin yaa bunayya irkab maana wala takun maa al kafirin mu ne ko sa aawi ila jabalin yaasimuni min al maa mu ne ko nag tey moom laa aasima al yawma min amrillahi illa man rahima ci noonu rek wa xaala baynahuma al mawju fa kaana min al mawraqin nga xam ne ci lay yéege ci gaal gi ànd ak ñi ko gëm ñëpp ba doomam jooju sax mi ngi koy woow moom noox naan ko yéegal ànd ak ñun doom ñi naan ko man damay yéeg ci montagne bu kawe bale su ko defee dana ma mën a musul ci ndox mi ngir jàpp na ndox mi du egg foofu naan ko sa aawi ila jabalin su ko defee yaasimuni minal ma mu ne ko nag tey moom mucc amul lu dul ko yàlla na ma musal te ki yàlla na ma musal tey mooy ko dugg ci gaal gi ba noonu la doom ñi mujj ànd ak ñëpp daal di lapp nii nga xam ne ñu duggoon ca gaal ga rek ñoom ñoo mucc suñu borom di wane nag gaal googu bis ba nga xam ne ca la teere woon moom lañu Sëriñ Tuubaa di wax ne bis boobu wax nañ ne
bis bii la tombeel muy yawma asura di fukki fan ci weeru tam xarit muy weeru muharram wa xudiya al amru wastawat ala al juudi moom la alquran wax moo tax mu ne alal juudi yi ci jabalul juudi yi bis booba ci la gaal gi teere woon muy yawma asura gise kon xew-xewu yonent yàlla aadam ci bis booba la woon bi ko yàlla jéggal waaye sun maam Nuux tam ci bis bii ci la gaalam gi teere woon ci tefes googee ba ña ca nekkoon daal di wàcc ñu tàmbali geneen dund gu bees loolu sëriñ bi ñu naan wastawatil safinatul maaluma fii alal juudi yi mustaqima ba tey wax nañ ne wa fii ci bis boobu falqu bahrihi mooy xaru géej li Muusa ñeel yonent yàlla Muusa yeneen bis boobu it ci la suñ boroom xarale woon Muusa géej gi mu jaar ci jàll ak ñam àndaloon di ko Firawna toppee bañ dem ba géej gi baare leen tañ naan ko inna la mudrakoon ñun kat danañ ñu dab mooy leen kallaa mukk ndax inna ma'i rabbi te it sa yahdini yàlla mi ngi ànd ak man te itam dana ma gindi dana ma wan aw yoon ba ne ko suñ borom wax yoo ne ko jëlal sa yad wi nga dóor ko ci géej gi wa waxayna ila Muusa an idrib bi asaaka al bahra fanfalaqa fa kaana kullu firqin ka tawdi al azim sëriñ bi nee nag bis boobu ci leen suñ borom jàllale woon waaye wa hakada ndaka noonu wulida juddoon na it fii ci bis boobu Isa yonent yàlla Isa bis bi nga xam ne ci la yonent yàlla Isa gane jamono itam mi ngi tombeek fukki fan ci weeru muharram kon loolu ba tey beneen xew-xew la boo xam ne ci bis boobu la dajeeloon ci la yonent yàlla Isa judd ci la it yonent yàlla Muusa jéggi woon géej gi jàll ba tey wa fii ci bis boobu igraqun mooy labal ga li firawna ñeel firawna loolu moom defe naa leer na ci bi ñu waxee rek ne ci la Muusa jéggee rek sama faham kon xam nga da lay jox ne ci la it firawna labe ndax ba Muusa jéggi jàll ak i nitam bi firawna dikkee dugg ñoom ca lañ labe ca géej ga moo tax mu ne wa fii ci bis boobu itam igraqun mooy labal ga li firawna ñeel firawna kaza ndaka noonu xuruju yunus mooy génnug yonent yàlla yunus minal xawti ci jën wa xusaa jàppeef na ko ñu ne ba tey yonent yàlla yunus it bis boobu ci la ko suñ borom génnee woon ci jën woowee nga xam ne moom moo ko wannoon nga xam ne moom it yonent bi yàlla la suñ borom it nettali na ko ci alquran ci suuratu saafaat boobu wax ne wa inna yunus moom it la minal mursalin yàlla wax ne ne wér ne na yunus moom it ci ñun yónni woon ci la bokk nettali na iz abaqa ila al fulki al masxun fa saahama fa kaana min al mudxadin ba tax na faltaqamahu al xuutu wa huwa mulimun te it fa lawla annahu kaana min al musabbihin la labisa fi batnihi ila yawmi yubxathun wax na dëgg ngeen Yunus ñun yàlla ñoo ko yónni woon waaye nag juumoon na ndax defoon na luñ ko digalut ndax ñu ko yàlla yónni woon ci ba mu leen jéppee da leen faa bàyyi di dem ci amut ci ndigalul yàlla loolu tax suñu borom nattu ko nattu boobee ca gaal ga bañ sànni ko ci géej ga ba jën wan na ko mooy faltaqamahu al-xuutu wa huwa mulimun waaye ca la nekk ci biir géej gi di ñaan boromam di ko jéggalu di wax laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min as-salimin moom la alxuraan fa naadaa muy woo boromam di ñaan di jéggalu fa naadaa fi dulumaati dulumaat yooyu mooy lëndamuk géej gi lëndamuk biir jën bi ak lëndamuk jamono ja jamono yu guddi ga muy ñaan borom di tuub di jéggalu di wax ne ñun yàlla kay ñoo tooñ rek déggal ñun di wax yàlla nan ko ñun sab jaam ci boppam ñun ñoo tooñ mooy subhanaka ñu ngi lay bàkk bu baax xam nañ ne laa ilaha illa ant waaw kenn du yow yow rek yaa yàlla te kenn du yàlla kudul yow ñun ci suñ bopp nag ñun ñoo juum ñoo tooñ subhanaka inni kuntu min az-zalimin ba suñ borom nag jéggal ko te suñ borom nee na bu ndikk tuut bu dun ko nag sàbbaal gam doon sàbbaal yàlla di ko bàkk ci biir jën wa kon nee na dana sax ci biir jën wa ba ëllëg yowmal xiyaam ca lay dekkee la labisa fi batnihi ila yawmi yub'athun waaye yàlla nag nee na ñu daal di koy jéggal moo tax ma ne fa nabbasnaahu bil araa'i wa huwa saqiimun ñu sànni ko ca ndànd fay-fay ga mooy sun borom jox gi mu joxaat jën wi ndigal mu gëq ko génnee ko wa ambatnaa alayhi shajaratan min yaqtinin ba nam demee ci ron garab bi papaye yooyu nga xam ne fa la nekkaat ba yaramam
amaatu wér bu baax tiwul mu daal di eggal émission bi ko yàlla yónni woon suñu borom boole ko ñeneen ci yeneen dëkk mu wooteel fa yàlla ba ni mu génnee àddina mooy wa arsalnaahu ila miati alfin aw yazidun fa amanu fa mataanaahum ila xiinin wax na dëgg kooku mooy yonent yàlla Yunus moom it suñu borom noonu la tërale woon ay mbiram sëriñ bi di ñu ko nettali di ñu wan ne bis boobu nag ci la ko suñu borom jéggale woon ba jën yu gëq ko génnee ko mooy xuruju yunusa min al xuuti xusa kon wa fihi ixraaqun li firawna kada xuruju yunusa min al xuuti kada bis boobu ci la suñu borom labale woon firawna waaye bis boobu it ci la suñu borom génne woon yonent yàlla yunus ci jën wa nga xam ne du ci benn bis bi ndax ñooñu sax fekkante woon jamono waaye rek daa bëgg wax ne bis boobu la dajeeloon ba tey summa